alayhi wa sallam ñi indi lislaam ànd ko ngeen di sant Sëriñ Tuubaa ñi yàlla booleel mooy ñu teg ci yoon bis bu ne di nuyu bu baax Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou di ko sant bu baax te di ko gërëm te di ko kañ ndax saa bu ko lislaam soxlaa dana génn def yëfu nit jëfi nit wane aw yoon ñu ne ñun docteur suñu xel dal na ci moom bu baax a baax ndax biñ ko gisee ci réseaux sociaux yi ci vidéo yi mu indi paan raxasu di ko jàngal ndaw ñi lañ ne tàmbali na loo xam ne bu ñu yàlla dimbalee ba ñu romb feebar bi sax gone yi nekk ay mag ëllëg danañ am yeneen jikko yu wuteeg suñu yos jàngoro ji ñuy waxtaane nag yaakaar naa daanaka ëmbatul kenn kon waxtaan bi njëkkatul ci lu am la lu amul la ndax mi ngi ci suñu dëkk wala nekk fi ñu toll mooy jéem a xam jàngoro ji xam ngoo xam ne bu ñu ko xamee danañ xam ne ab soldat la bu suñu borom subhanahu wa taala denc ngir léegi jubanti doomu aadama yi damay tàmbale ci tur bi tax ñu wax ñu tuddee ko Covid 19 ñenn ñi tuddee ko nCoV 2019 saa bu jàngoro bu bees xewee wala garab dafa mel ne dañ koy ngénte dañ koy jox aw tur dañ koy tudd di tuddee nañ ko nangam loolu mbirum àdduna képp la na ko yàlla tuddee sax ñu xamuñu ko waaye doomu aadama yi ñu waxtaan seen biir ay docteur gis ne jàngoro boobu jox virus bi ngi ci bokk ci xeetu li ñuy wax coronavirus ci biir coronavirus boobu ñu ne comme ñu ngi ko gis ci décembre 2019 nañ ko tuddee kon Covid 19 loolu mu andi tur bi kon jàngoro yi coronavirus ba ñu ko xamee ak léegi 1960 fekk nañu xam ko ëpp na juróom-benn fukki at kon mi ngi ci toll daanaka mën nañ ne moom indépendance Sénégal dañ koy xam sa réew di fàttali ne ci xeetu coronavirus yooyu am na bu ci mas a feeñ Chine 2002 ñu tuddee woon ko syndrome respiratoire aigu sévère ci français baal tubaab bu ne syndrome mooy ay melokaan yu dajale kon yu jëm ci wàllu noyyi di la dal bu gaaw ba noppi soxar noonu doom ni ko tuddee woon muy SRAS 2002 nga xamuñu woon lu ko joxe waaye xamoon na ni ci xeetu coronavirus la bokk bi ñu demee ba 2012 am beneen bu feeñ Arabie Saoudite ñu tuddee woon ko MERS ci baatu anglais Middle East Respiratory Syndrome mooy xeetu màndargay jàngoro yi dal di ci wàllu noyyi te feeñee ci diggalu réew yi jëm penku xam nga tur woowu amul lu muy tekki dëggantaan boo xam ne kon jàngoro ji du teggi ne ni mu tudd noonu lañ koy mën a gise baat ci biir alxuraan wala noonu la ko suñu borom tuddee doomu aadama mooy seet ñu ko xelam may diggante docteur morom bi daal d'accord nañ ko tuddee nii ñëpp di ko wane noonu muy feebar boo xam ne bi mu njëkkee feeñ ci Chine bii nag ñuy wax coronavirus tuddee ko Covid 19 bi mu njëkkee feeñ Chine 12 décembre 2019 ndeysaan ki ko njëkkoon a wax siwal ab docteur la muy faj wàllu bët ñu weddi ko toroxal ko ba weddi loo ko sax la ma waxoon te yàlla moom na bakkanam te boobu suñ ko diglu woon romb nañ fii pour wax ne borom xam-xam wax nit ko moom weddi ko yàgg na ci ko suuf ndax suñu fàttalikoo ci histoire képp ci ñun nit ñu ko jàngale ñun ni ñu ko jàngale ci histoire bi ñu jàng ci suñu làkk borom xam-xam boobu ñuy wax Galilée bu mu njëkkee ne suuf si dafay tourné ñoo doon diine ci wàllu boobu di wàllu église dañu ko da ngaa weddi yàlla ndax suuf si ak basan la bu tàlli ba ci loolu lañ ko reyee wax ne kon borom xam-xam yàgg na wax ñu weddi ko 12 décembre bañ demee ba nga xam ne àgg na le 20 janvier nga xam ne boo koy xool weer la ak juróom-ñeenti fan muy ñaar fukki ak juróom-benn booba Chine dugg na ci juróom-ñetti téeméer nit ak ñeent fukk ak ñeent yoo xam ne dal na leen
ak ñaar fukki ak juróom yoo xam ne gaañu nañ ci la nag organisation bi nga xam ne ci wàllu àdduna bi mooy saytu lépp luy wàllu wér-gu-yaram nga xam ne réew yëpp a fa am ndaw sénégalais yaa nga fa malien yaa nga fa français yaa nga fa ñëpp a nga fa te jiite fi itam tegewul ci sam réew am doole mi ngi tege ci nga am xam-xam ñu nangul la ko lañ saa bu lu mel ni amee dañuy toog waxtaan ne léegi nuñ koy tuddee ndax des na jàpp ne lu dal mel ni réew képp la wala des ndax dañuy jàpp ne luy daw la mu am werante bañ ne ba ci biir lañ gis ne kon luy dem luy law di dem la jàll ne kon nañ ko tudd ñuy wax pandémie mooy loo xam ne kon adduna bi yëpp la nar a daj te loolu bettul kenn ndax bu njëkk ku daan jóge fii di aji màkk da nga daan nawete ko noor ay yoon doog a aji màkk léegi mën ngaa xëyi Sénégal dem reeri ji màkk jamono ji moo àgg foo xam ne nii vitesse da cee dugg gaawaay goo xam ne lu xew fenn daa dem feneen ndax jumtukaay yii ma yor sama loxo ak caméra bi jàkkaarloo ñun fañ ko defaree fu sori la waaye danañ ci jot téléphone ba gën a cher tey bu génnoon du am weer te jotuñ ci gaawaay boobu nag moo war a àdduna bi lu xew muy feebar bi maa doon noonu lay lawee mod gi itam nag noonu la lawee lu xew feneen daanaka di war àdduna bañ ña ca nekk sax bëgg la ko imposé jàngoro jooju bi ñu ko seetoo cosaanam ci rabu àll la nekkoon mais feebar yi da ci am yoo xam ne day fay dal nit képp am yoo xam ne dafay dal rabu àll maanaam mala képp am yoo xam ne mën naa jóge ci mala dem ci nit catégorie boobu la ñuy woowee ci wàllu médecine ñuy wax zoonose kon feebar bii ñuy wax coronavirus bu 2019 bi ci xeetu njugub lañ ko xamoon mu jóge fa jaar ci lu mel ne ay xeetu kaña ay xeetu ñanaaw di wàcc ba dugg si doomu aadama fu mu dugg nag dafay daal di mën a wut këram sanc fa fexe ba dëkk fa te loolu warut a jaaxal kenn ndax doomu aadama bi dëkk Afrique xamul lu dul tàngoor soo ko yóbboon ca Russie ga gën a sedd dana defi pexe ba dëkk fa bu dee si waatee Afrique yére yëpp naan sol da ngay summi wuti yeneen yére lu sol di fi ay jaget ak ay costume karawaat day wuti lu gën a woyof lu mën a ànd ak moom donc jàngoro itam noonu la day dugg ci yaram nit fexe bu mën faa dëkk bu xasee bu dugg ci nit nag kon wàllante bi mi ngi jaar ci noyyi waaye du noyyi kese nit dafa am deru bitti am deru biir deru bitti mooy der bi ñu yàlla jox nga xam ne mooy ñuul ñu naan ki daa xees ki daa ñuul ñu naan nit ku ñuul deru biir ne daanaka booy xool xeet bi yëpp a ko yemale mooy sa biir gémmiñ ni mel sa biir paxi bakkan ni mel soo ubbee saw xef noonu mu xonqee ni mel loolu la ñuy wax muqueuse ci médecine jàngoroy coronavirus dana jaar foofu ñi gis ne ci xeetu wàllante jàngoro ñetti façon wàllante moo am wàllante boo xam ne jàngoro di jóge ci nit naaw jaar ci ngelaw li fekk la fa nga toog nga noyyi ko jël ko loolu la ñuy wax transmission aérienne feebar bi gën a siiw ci boobu mooy tuberculose am boo xam ne dañ naan nit ki dalay laal wàll la ko lu ñuy wax transmission par contact loolu ni ngi mel ni ko amul góom nga am sa góom mu ñëw jël loxoom ci góomam ñëw laal sa góom su baax mën na laa wàll jàngoro wala comme ñun ñuy opéré ñu opéré la ka lay defal pansement loxoom setut mu takkal mu ñëw laal la indi la dëtt yuy xelli yu naqaree faj am beneen façon wàllante nag bu ñuy wax transmission par gouttelette maanaam nit ki sëqat bu ne oxo mu def aw lor toq lor woowee di naaw diisaay ba mu diis tax na am na distance boo xam ne mënu ko daw moo tax bi ñu ko xaymaa ñu ne mënut a passé mètre nit ki kon su jàkkaarloo yu sëqat bu seen diggante matul mètre mën naa ñëw nga noyyi ko wala mu tafu ci sa kaw yaram bu tafee ci sa kaw yaram sa loxo laal ko nga toxuñu kon su boobaa mën nga koo dugal ci deru biir woo may wax di ko woy muqueuse boo ko laalee sa loxo nga jël ñam lekk itam sa boobaa boo ko dugalee sa gémmiñ kon du yaa ko dugal ci sa deru biiru yaram ndax suñ deru bitti wii yàlla da koo aar boo xam ne nii daanaka pour jàngoro romb ko dugg ci biir yaram nit yomb te mën na ñoo ngi doxantal ay milliards yi jàngoro ci suñ kaw yaram diggante nit ak moroomam lu am la kon ku ko xalaat ci noonu muy wallantee rek boo ci bàyyee xel kon da nga xam nan laay def ba
gisuma ko wàll jaaxal na nit ñi lool nag lu tax nag ñu ne loxo loxo day cër boo xam ne su borom da ko def ci nit def ko jumtukaay bu am solo exemple bi mu ci joxe tey bu fekkee da ngaa tëdd di nelaw aw yoo matt la balaa sa bët a xippi di xool fu yoo nekk da nga njëkk a def mooy yëkkati sa loxo jéem a tàpp kon loxo moo njëkk a yeew moo gën a gaaw bu la nit bettoon laal sa loxo mooy njëkk a yëngu boo deful ndànk xanaa nga dawalee loxo si cër ba loxo moom ci la ñuy nuyoo ci la ñuy yëkkati ci la ñuy bindee ci la ñuy lekke ci la ñuy sangoo ci la ñuy toppalee loo xam ne bëgguñu mu jege ñu lépp ci lañu koy def moo tax nag ci man doomu aadama ni mu néewee ñu ne comme mënuñoo matale lépp nañu seet li nga xam ne mën nañ ko ñu def ko di fàttali itam ne jàngoro joo gis chargement ba nga ci jël da ca am solo dama koy misaal ci courant te am na fii de courant boo xam ne bu la maasoon da nga yëg ne am na lu la maas rek nga romb ko jàll dem sa yoon waaye am na noo xam ne bu ñu ca charge ba àggee su la maasee mën nga faa yem kon nuñ mën a def ba wàññi charge bi duy gi ñuy duy suñu yaram ak jàngoro nag ci loolu moo tax ñu ne kon loxo ginnaaw ñu doomu aadama yëpp yàlla di mu leen mën nañoo fexe ba mu set di ko saytu kon nañu ko def te ñu bàyyi xel na ñun fii Sénégal réewum jullit la jullit nag dafa am ñaar yoo xam ne nii da ko am ëppale ko ñeneen ñi mooy dafa am loo xam ne dafa ko bokk ñëpp mooy pexe boppam am loo xam ne nag moom la tële mu bàyyi ko yàlla suñu borom bi ñu moom moo tax da nga gis yenn réew yi ñu ëpp doole jéem a jéem ba sonn ba mel na ku tële ndax ñooñu dañ caa boolewul yàlla dañoo dem seen pexey bopp waaye seen pexey bopp yooyu am na njëriñ mën nañ ko jariñoo dolli ci li nga xam ne nag yàlla moo ñu ko baaxee mooy sunu lislaam ndax seen pexey bopp yooyu moo tax ku ci feebar ne maa ngi dem hôpital léeg-léeg sax nit am ko am feebar bu doy waa ñu ne mënuñu laa faj ci réew mi mu jël avion dem ci seeni loxo te ñamiy fekki ñoo koy faj lu ci ëpp léeg-léeg du ñu ay jullit waaye pexe ya ñu yor la soxla en tant que doomu aadama kon pexe doomu aadama yooyu mënuñu koo négliger il faut ñu nangu ne lu am njariñ la dëgg la xam-xam la te xam-xam moom yàlla moo ñu ko baaxee la ñu moomal suñu bopp nag muy lislaam suñu ngëm-ngëm loolu dañ ko war a mooy ba mu dëgër mooy ko ba mu dëgër di ko jàng di ko jàngat di fàttaliku histoire ubbiwaat téere yi xoolaat lañ ca waxoon ak ba mu xewee démb nan lañ defoon ndax tey jii ñi nga xam ne ñooy ñi ñu woy jànkat tubaab yi démb dégg naa bi la peste te ku ñuy wax Albert Camus bindoon ko ci Algérie ba fa peste amee nit ñi dañ koo jënd ba daanaka mënatu koo gis kon ñoom ña ngay xool ci histoire la xewoon yan pexe lañ amoon kon loolu tam day warteef ci ñun ñu xool ci suñu diine ci suñu histoire te suñuy maam lu ni mel wala mu jege ko moom amee yan pexe la ñu lislaam tegaloon ñu bën a boole ñaari lëkkale ko suñ ko boolee réeroo du ci am ndax science lépp lu mu la wax bu dëppoowut ak lislaam rek du dëgg waaye soo ko càmbaree ba ci biir rek da nga xam ne lislaam dañoo jiitu ci lépp yàlla nag dafa amul ak jotam yaakaar naa ëpp na doomu aadama jox ko ndigal di ko leeral moo tax mu bàyyi ñu sunu xel ngir ñi jéem a leeral suñu bopp ci xam-xam ngir dégg message am li mu wax ci ñun ñu mën ko xam loolu rek mooy xam-xam mooy science kon am na loo xam ne dañ koy bàyyi kilifa nii ñoo ci mën a waxtaan lu waral mbas mi am man sama gis-gis bopp su ma waxee nag en tant que talibé di ab donga mooy adduna bi dañu demoon ba àgg foo xam ne dafa am lu ñu daloon mooy dañoo bew dem ba naw suñu bopp xam-xam bi bari man yi bari te ñun tam suñu néew doole fii ci suñu réew yi ak suñu façon yi ñuy doxee àgg nañ foo xam ne mënuñoo ñàkk jëflanteek ñoo xam ne nañuy doxee neexuñu waaye nag dañu ëpp doole boo xam ne xoqatal ñu napp boo xam ne boo jëflante wut ak ñoom doo dem fenn loolu kon jàpp naa ne mu ñu indil jafe-jafe kon su ma dellu si waatee nag léegi jàngoro ci dama ci joxe misaal pour ñëpp xam ne kon mbas rek la natt suñu borom la soo jëloon tey sama jëmm ci
man suñu may classe yi ci ndaam yi lañ may boole 1 mètre 72 boo ko jëloon ci millimètre da nga naan 1720 millimètres mooy sama guddaay junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk ci ay millimètres mooy sama guddaay soo ko doon méngalee jàngoroy coronavirus boo jëloon sama jëm nga xaaj ko guddaay bi noonu bam nga xaaj ko junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk nga jël ci benn da nga ko xaaj million doo ko am benn jàngoro coronavirus xam ne kon loolu tuuti na trop ku ko doon comparé bëgguma ko sax di comparé ngeen baal ma ci exemple bi day mel na jumaay Tuubaa ak wenn sànqale nga jël sànq lañ woow sax xaajaat ko ay millions yoon kon xam nga lu tuutee tuuti loo xam ne bët mënu ko gis appareil bi koy gis fokk mu def li ñuy wax grossissement comme caméra yi di ñu filmer léeg-léeg ñu xëcc la ba nga jege leen ba sa jëmm gën a rëy appareil yi koy gis appareil électronique yoo xam ne nii jëmm ju muy xool da koy amplifier millions yoon doo ko mën a teg la yàlla bind ko noo xam ne itam yorul bakkanu boppam boo xam ne day waaxu dem ak dikk faji soxla xam nga lekk ak naan soxlawu ci dara mënul sax jur pour mën a jur fokk mu am fu mu dëkk fokk mu dugg ci nit doo faa mën a am ay doom doo nga am njaboot su duggul ci nit mënut am njaboot su génnee nekk ci suuf si wala nekk ci ay weñ ak maa doon am na temps boo xam bu fa defee dafay yàqu complètement kon loolu ku ko xool ci misaal boo xam ne ko sew kon fi may insister waat pour ñu mën a koo fagaru mooy li ma waxoon bu la courant tuuti maasoon da nga koy romb dem sa yoon daanaka doo ko yëg waaye bu la ci lu bari maasee mën nga faa crise mën nga faa xëm waaye mën nga faa itam faatu kon noo mën a def ba dala cay laal kus néew moo gën ginnaaw nag loxo moo dàq mën a wàllante kon moo tax ñu ne ko nañ jug ci loxo yi ndax loxo jàppandi na ci ñun ñu setal ko moo tax ñu ne ko nañu raxas loxo yi wàññi li ñuy wax charge virale ndax da nga gis ñaar ñoo xam ne tey ci exemple lay joxe borom kër ak soxnaam kenn ki am feebaru sida sëy ak soxnaam fukki at te jëlul jàngoro ji gis nañ ko ñun ba tey la ko waral mooy charge ba mu waroon a jël ko feebar bu mu ci mën doon kon nombre ba nga ci jël da ciy compter moo tax gëm nañ ne nit ki dana ubbi buntu oto xëy na fekk fa jàngoro yi mu laal ci loxoom gëm nañ ne nit ki mën naa wéeru ci ëpp biir fekk fa jàngoro yi mu jël ci tuuti gëm nañ ne nit ki mën a teg tànkam ku am jàngoro fu mu ko tegoon mu teg ko fa jël ci tuuti waaye yu tuutaan yooyee muy jël su fexee ba wàññi kemtalaay kàttanam mën naa mucc ci jàngoro jéglu baax ci